maa ngi lay fay maa ngi lay siyaare bu baax a baax. waaw ngay wax si balance beeg préparation bi. waaw mais comme dab rek fi mu nekk nii ñu ngi waajal xam nga ajuma be cosaan bee passé kenn xaju fi ba nit ñi di gaañante fii ak lu ne mais bii moom organiser nañ ko ba nga xam ni incha allahu rabbi ñëpp dinañ dugg ci jàmm te dinañ ko gérer ni nga xam ne noonu lañ ko war a gérer daal. waaw Pape Diouf ci biir di balance ñu war a ñëw yëngal fii incha allah suba bu neexee yàlla ak yonent bi. mais soirée communication bi si nekk ak communication bi doole bi mu toll. est-ce que jàpp nga ni public bi dinañ fi xaj. waaw public bi moom Pape Diouf moom jamono ji moom fu muy joué moom nii lay mën a demee parce que dafa liggéey toog 6 ans lëlu ñëw génnee lu neex sénégalais yëpp teg seen bët mu nekk album boo xam ni album cartonné la ba ay 50 ans ci kanam waaw album Pape Diouf bii moom di nga gëj a gis album bu mel noonu waaw léegi bu liggéeyee ba mu toll fii sénégalais yi dañ koy bëgg parce que sénégalais yi dañu bëgg lu neex léegi nag dañuy ñëw di ko cons moo tax Pape bi fu muy tëgg gis nga Sédhiou barki démb gis nga cosaan gis nga Paris gis nga la lim fi tëgg après album bi yëpp gis nga kenn xaju fa kon noonu rek la mën a demee daal. mais est-ce que jàpp nga ni comme ni ma ko waxee sànq live bi album bi yëpp dina fi xaj quoi par exemple album bi richesse bi ci nekk yëpp live bi yëpp bu ko bëggee jouer fi dina fi xaj nga foofu. non defeewul noonu waaw day laal 5 morceaux ci album bi. beneen soirée mu laal 5 morceaux beneen soirée mu laal 5 morceaux parce que am na morceaux yoo xam ne tamit ci album yële la te nit ñi dañ ko bëgg ku nekk ak bi muy ñëw waaw da ngay mos fii waaw enregistré yëpp di cons di job parce que Pape Diouf néegam bu fa toogee mi ngi xool li mu war a gé buy añ mi ngi way buy reer mi ngi way buy ndekki mi ngi way lu muy def mi ngi way parce que liggéeykat la du artiste bu fiy jógee daf fiy nekk rek te loolu moo am solo xew yi waaye nekk fi moo jafe da ngay gis yenn saa yi ñu naan diw dafa xew yi parce que dafa xewoon rek coow li bari waaye nekk fi moo jafe te Pape Diouf nekk fi la def waaw. mais Bara Moundy ñu gis ni date yi partagé ngeen ko de yàgg seen frère Wally Seck. waaw noonu la dañuy sant yàlla rek comme que ñun ñoo nekkoon ci dëgg ñu gagné procédure bi ba borom Bara Moundy ñëw sukk jébbalu ànd ak ay mbokkam waa këram yëpp nijaayam tontoom tantaam ñëpp ñëw ay rakkam ñëpp maa yor vidéo yi da ngaa bëgg ma jox la ko fay ma jox la vidéo yi waaw man du ma def yooyu bu ma neexoon ma dugal ko suba te ku weddi ma dugal ko nañ weddi jéggaluwul ndànk ñëw jéggalu saraxu parce que ñu nekk ci dëgg jooy ñëwoon na fa bi muy bind contrat daa ñëwoon Pépé Bass teg suppu kanja teg jus d'orange jus pomme jus mangue teg banana fruit mu lekk ba suur bay géex kontaan ñaanal Bebs bindal ñu suñu contrat génn joxewaat beneen contrat bii nag dañ ko ñëw leetal mu ñëw baalu ñu tegal ko jus d'orange tegalaat ko pomme ataaya mu lekk fa yaasa jën ñu pare mu ne ñu ban jour ngeen di jouer Pape Diouf ne ko mënuma jouer samedi yi parce que samedi damay saturé avec mon album sa waay Serigne Touba laa la waatal samedi yi ñun ñoo ko moomoon ndax ñoo nekk ci dëgg ñun tey lañ soog retiré plainte bi suñu neexoon suba kenn du see tey ji suba si nii fajar la Pape Diouf yow fajar 8 heures dem retiré plainte bi waaye Pape Diouf bu biddante woon suba kenn du see moo dem génnee plainte bi waaw parce que xolam mayu ko muy tëj Bara Moundy te nekk ci dëgg su ko neexoon day laaj dédommagement bu bari waa ji da ko koy fay far force mais Pape Diouf du lekk xaalisu riba du lekk xaalis yooyu tàllul yooyu nekkul ci yooyu dafa ñëw ba parce que Bara Moundy am na ay doomu jàmbur yu fay liggéeyee am na ay ñoo xam ne fa la ñuy suturloo Pape Diouf xolam rafet moo tax mu bàyyi Bara Moundy mu sedd waa ji ne ko ban jour ngay géey mu ne ko ajjuma yi laa bëgg parce que samay date dafa saturé ak sama album ma xool sama calendrier xam ne bugguma tooñ moo tax samedi yi jël leen jéggal naa leen ko ajjuma laay jël samedi yi may dem di xar samay matt samedi daal yéen a ko joxe ñun ñoo ko joxe waaw jël suñuy vendredi exclusivité vendredi ñun rek ñoo tëgg waaw alors mënuñu jógee fi nag sa frère bi war a bëri dimanche loo ci wax Sa Thiès yàlla na ko yàlla may ndam ci barke Cheikhul Khadim yàlla na ko yàlla may ndam Sa Thiès yàlla na daan Reug Reug ci barke Cheikhul Khadim mais presse bi gisuñu la fa waaw da nga fa gis Balla ngay topp wala ñu ñaay mooy topp daa am ci luñ newoon ci la na après di ko xam mais doo ko wax gars yi après di ko xam man kër googu lu ñu xewle ma ne ci su ma ci ñëwul rek daa am ci lu ma ne lu ëpp loolu farata te ci ñoom la maanaam ñoom laa koy dox waaw génnul ñoom seeni mbir la
ma nekk ci loo xam ni moo ëpp farata ñoom seen open press boobu ma ba ko fa dem ca loolu pour mu jëriñ leen xaw ma lan la. mais Reug Reug doole bi mu àndal nii nee na 10 combats moo leen mën combat bëri coow na ko gisee. ba dimanche incha allah rabbi. loolu indaale. di nga ko xam. bu Balla ñëwee ba dongali. ma gàddu saag bi ànd ak moom. yaa gàddu saag bi saa teel. laa ilaha illallah. mooy kër googu sama kër googu sama kër la. kër googu sama kër la. bu ñëpp dugg see. ba Balla dongali ñëw. ànd ak buuseer xaritam doomu ndeyam. ma gàddu saag bi ànd ak moom. daw wër stade bi taxaw si cumukaay bi nga xam ne lépp. mais le 8 mars jigéen ñoo ko moom lay wax madame. waaw sama jabar. di nga ko wayal sax wala. non jarul wayal après ñu def benn émission. mais le 8 mars moom bisu jigéen en tout cas ñu ngi ci mois de mars. bu ci kenn dóor jigéen bu ci kenn toroxal jigéen bu ci kenn doxaan. waaw. am jabar di doxaan. am jabar di doxaan di ko frustré. yaa ngi dégg bu ci kenn xoolal man kon yéen ñëpp a ngi fii nii. père maa ngi lay jaar. booy man pare naa ci de su ma paree fii damay dem sama yoon. non yaa wax lu am solo ci madame waxal ko en fait dañuy complicité yéen ñaar. mars lañ nekk mois de mars bu leen frustré jigéen ñi bu leen doxaan seen jabar di leen jàpp bu leen jooyloo jigéen ñi dem leen ngeen leen di jëndal ay pomme ay banana ay pizza di leen may xaalis ci weer wi parce que weeru jigéen la mois de mars la bu leen frustré benn jigéen Aïda Samb génnee na soowu jeeg bu neex ku ci am sa jabar demal nga jël sa jabar bu dee defal na la lu baax benn fan jël ko nga monté kook son boobu estati ko wala nga snap dañ góor ñi dañ koo war a estati seen jabar yu baax yi ne dañ leen war a dugal lu ñuy nëbb man góoru Sénégal jaaxal nañ ma complexe nañ trop ku ci yor ñaari jabar nga dugal ñaar yëpp ku jóor 10 ngay dugal 10 yëpp takkuma père yaa ngi madame ba en ba en haut wala nga ni amba ba en haut non waxee waxu woon Tivaouane de man ak yow amba la non ni nga ko am na noo ma ko waxee woon maag madame amba la ba en haut d'accord waaw Bara mu ni le retour de Pape Diouf le grand retour de Pape waaw ku nekk ci dëgg rek a wóor laaj naa ko sànq mu ne ma bëggul polémique mais dina ci toll ñun ñoo joxe caabi yi am leen ubbi leen joué leen mu neex mu na lu rëy ñun ñoo joxe samedi ñoo joxe bu ñu neexoon suba tey bu Pape Diouf biddanti woon tey jii ci vendredi bi suba kenn du see Pape Diouf tey lay soo ko retiré plainte bi biñ taxawee ci kanamu yoon waa ji déggoo ma ne la waa ji dafa ñëw kër Pape Diouf premier jour lekk fa boisson naan ko fa lekk fa suppu kanja yaa ngi dégg naan fa jus pomme banana désert géex génn signal ñu contrat ba pare génn jox keneen contrat bi mu ñëwaatee nii noonu la ko bébé baas defalaat jox ko yaasa jën jox ko jus pomme banana lépp mu lekkaat ba suur pare ñu ne ko léegi nag mu ne leen tànn leen jour bu leen neex waaye samedi laa leen bëgg a jox sax ñu xam ne lépp dëgg la ñu ne ko bugguñu samedi Pape Diouf parce que calendrier am dafa chargé Pape Diouf buggul jouer samedi parce que vendredi bi moo ko arrangé ndax calendrier album bi mu génnee nii Pape Diouf sañ naa jël ay soirée boîte yi samedi cosaan bi xoolal jour bi mu ko jël àjjum bu ko neexoon jël samedi kuy jouer cosaan samedi kenn nañu wax ne dëgg waroon xëccoo bi la moo tax bàyyi woo leen ngeen foncé rek ba ñu mujj tëj boîte waaw parce que kooku lim ñu ko doon defee la dañ ko doon wan ni ñun kenn duñu jaay yabaate kenn duñu këll-këllee kenn duñu fawee mais bu ñëwoon ci njëkk ak teraanga parce que jour boobu samedi boobu defuñu dara ñu ne nañ ko zee bu ñëw njëkk a jénne suñu affiche bu ñëwoon ne sa waay léegi dama juum def ñaari contrat keroog li ma fi lekk moo neex bàyyi leen 15 juillet lee ngeen zee lii ci njëkk ak teraanga mais ñun dañoo jékki-jékki un bon jour rek gis affiche ñuy jaay doole te léegi loolu mais loolu dafa jeex. mais ñëpp ne nañ Sédhiou gratuit la woon moo tax mu fees de. dama nga xool Sédhiou. ah Sédhiou joolaa yi xamuñu caaxaan de 7 heures la ñuy tëdd. ndax dem leen ngeen tëgg fa. entrée ñaata la woon. dama nga xool dama nga laajte. duma ci polémique. presse bi day dem laajte de. Sédhiou 10 xaw ma ñaata personne ñu nga fa entre hôpital nii ñu war leen a faj ndax ay dëgg-dëgg ak affaire yooyu ñu ngi leen di masawu. Sédhiou booy Sédhiou du ñooy xamuñu génn. dañuy lekk kaldu tëdd. kaldu bu bari bëjëg nag. Paa ba leen génn. laay ndax lan lañ mën a xaar fii suba. non li nga fi xaaroon rek li nga fekkoon rek li nga fi fekkoon rek fees del. album bi di yëngal àdduna. album bi fii xam nga album le plus riche de l'Afrique de l'Ouest album boo xam ne fii ak 50 ans ñooy doxal waaw dat yi bari na xaar leen Dakar Arena. waaw sotti na le 15 juillet incha allah rabi ñu doon wax dina am du am ngeen ubbi seen bët xool la ñu fay liggéey miin nañ ko
Le Havre dañu war a dem Paris déjà man dimanche laay dem jiitu dimanche bee di ñëw parce que bii Sa Thiès mooy bëre jiitu xool Le Havre xool affaire yi bu ñu paree Luxembourg dañu fay tëgg ceebu jën benn historique benn fii benn soirée la boo xam ni kiiwu Papis Niala ak Laurent idée seen idée waaw non loolu mooy am Luxembourg dañuy tëgg Havre le 29 le 30 ñu dem Luxembourg tëgg fa le 30 bu ñu fa jógee ñu ngi war a dem Angleterre Londres ñu ngi war a dem Canada ñu ngi war a dem États-Unis dîner de gala date yi daal bari na